as asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha di sëtu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóore rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké ci numéro bu baax bi moo nekk noonu mais day ñaan tamit day listixaar tey damay dem ba TikTok ma seet fa benn waay bu tudd borom réew mi ma abbu ko 2 minutes rek 2 minutes yi may àll dama koy booleeg yi ma 2 minutes yi ma war a abbu Wally Seck bu ma ko boolee mu nekk 4 minutes ma dajale loolu yónnee ko Wally Seck Wally damaa soxla 2 minutes ci sa temps quoi parce que Wally man dafa am lu ma xaw a kii quoi lu ma xaw a jaaxal mooy sa way bi macha allah way bi neex na quoi vraiment way bi neex na am na solo may leen ko temps wax nga dëgg président bi gars yi dañ ko bëgg a teg pression dafa teel nañ ko may temps loolu moom dëgg la mais nag Wally ni nga ko defee nii waroon na ko gën a neex jamono yi nga xam ne benn waay mu ngi fi nekkoon bu tuddoon Ibou Ndafa biir bu rëyoon lool muy doon jaay doole lool nga taxaw way nii comme façon bi nga wayee nii rek nga lancé waale benn pic comme ni nga ko defee nii ne may leen ko temps xam nga loolu dafa am solo mooy président bi yow sa wax bi dafay am solo trop dafay impacté ndaxte yow doo n'importe qui quel que soit alpha doo n'importe qui mën naa ne jeunesse bi lu mat 80% yi wala 70 yi dañ lay bàyyi xel bu baax a baax di la topp bañ na ko ba say wax ak say doxin ak say yéreek sa colin ak sa style ak yooyu yëpp da nga leen ci influencé bu baax kon yow sa may leen ko temps bi lu am solo la quoi luy def impact la nag timit ndaxte dina wër àdduna bi yow yàlla ku nekk da nga koy nangul li ko yàlla may kon nag ginnaaw ci li la yàlla may noonu ginnaaw yow lu mat 70 wala 80% ci ay xale dañ lay topp saa yoo wootee ñoom ñu daw wuy si kon nag bu ñooñu demoon ba nekk si ay jafe-jafe waroon nga taxaw ci sa way même boo taxawul nii def yenn genre discours yooyu noonu comme genre mais mënoon nga def ci sa way nga lancer leen benn message boo xam ne ñoom bëggoon nañ koo wax te mu leer la leen ni Wally Seck bu wax bokkut ak benn Moussa officiel bu wax peut-être mënoon nga leen jàllaleel seen kàddu ci jamono yooyu ndax xam nga ne Ibou Ndafa jaay doole la fi nekkoon yoo xam nga loolu yéen ñii xam ngeen bu baax li xew problème bi mooy bu ñu leen dékkee ay micro da nga naan politique du ma si wax man dama si maandu politique nangam mais bu leen fayee micro yi xam ngeen bu baax ne Macky Sall jaay doole la nekkee woon ak président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye te pourtant jamono yooyu mënoon nga sànni benn pic ci say way nga ne Macky na bàyyi jaay doole gi na bàyyi Sonko mi muy jéem a bu ndoxataal di ko créer ay dossiers yu amul mënoon nga kaasal booy yi nga xam ne plus de 2000 et quelques personnes yu ñu jàppoon tëj leen te defuñu dara ndax ba ñuy génni toppewuñ leen dara nga def sa benn waay nga ne libéré leen booy yi nekk ci kaso bi defuñu dara ñi nga xam ne dañ leen a rey ba léegi nii seeni mbokk xamaguñ ku leen rey mënoon nga lancer benn pic parce que artiste loolu mooy njariñam du suñu artiste Sénégal nag benn problème lañ am mooy jàpp nañ ne way moom mbëggeel la rek mais mënoon nga ko def ne président Bassirou Ousmane Sonko asafla xaar fi mu gëlee président Macky bàyyil xale yi Macky bàyyil Sonko ak Diomaye waaw xam nga lii ma def dafa neex te bu la neexoon nga def ko ci jamono yooyu bu ko defee ñu ne Wally Seck wax na ba gars yi partagé son bi wax bi dugg ci biir noppi Macky affaire bi xam naa dina bon loo xolo bi ndax moom xol bee bon mais au moins di nga frappé fenn mu dal comme ni nga frappé nii ne may leen ko temps jamono yooyu da nga ko waroon def mais nag defoo ko léegi nag actuellement ñun patriotes yi ñun am nañ suñu waykat mooy Abdou Guité Seck suñu waykat mooy Queen Biz suñu waykat mooy Dieyna Baldé Dieyna Baldé voilà ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être
mënuma leen a lim parce que dañoo xaw a sakkan tuuti macha allah ñun ñooñu lañ am comme ay waykat xam naa fi mu doon nii nag buroxlu maa nii waal yow nan da nga waal daa bëgg buroxlu de gaay waali way sa waay waali Seck jaay naanaan la nag gars yi man jaaxal nañ ma trop yéen dafa man doo leen dégg fii la Birame Souleye Diop taxaw ni leen bu leen ñu tuddee làmb bu leen ñu tuddee ngénte bu leen ñu tudd soirée mais yow tuddee woo leen soirée mais jéem ngaa buroxlu ndax yow man mosuma la gis nga taxaw di way yow fii way nga fi ku ne nañ waxante dëgg rek Wally Seck bu dee musique nii way bu boo bëggee diglu way dëgg-dëgg doo ko diglu nañ waxante dëgg parce que nag man xam naa ne ñi ko bëgg di ko diglu duñ ànd ak man mais soo leen dee diglu Youssou Ndour donte ne ànduñu ci ay position politique mais booy diglu way nga diglu Youssou Ndour wala nga diglu papaam moom dem si yàlla na ko yàlla yërëm Papa Thione wala ngay diglu ay Omar Pène ñooñu boo leen di diglu dañ lay wax mais kii boo leen ko diglu xam la le Omarañ Moussa yee moom ku ko romb mu way la léegi nag sa way yaayu noonu ngay way yëpp mus ñu laa gis nga way président Ousmane Sonko te Ousmane Sonko ku nekk xam na ne depuis dernière année yi bokk na ci nit wala mooy nit bi ñu gën a tudd turam fii ci Sénégal ak Afrique sax mën naa ko wax Afrique nit bu ñuy gën a tudd turam chaque jour Ousmane Sonko la kon kooku tey mënoo toog ba tey nga bëgg koo way kooku moom heure bi waroon naa fekk nga tudd ko ñaar ba ñetti yoon ci sa biir way même bu dee da nga koy tudd jàll sax ñu ne mas na koo tudd si waye de mais man mosuma loqati benn son bu mu tuddee turu Ousmane Sonko léegi nag heure bi jot na nga ne da nga koy way Wally buroxlo nga mais doo jàll de waaw dañ lay kii de dañ lay tànc de dañ lay tànc Wally waaw dañ lay tànc te yow da nga amel ak sénégalais ndax ak bi nga leen amel mooy Wally fu ma romb ci TikTok bi gis fa ay Wally 2 xam naa yow moom lu mu dee am nga Wally 99 wala Wally 3500 yow bu ñu lay roy bari na de lii rek waroon naa tax nga teel leen nga teel a xam fi ki nga doon yow nga teel a di jël kàddu askan bi di ko jàllale Wally ci sa ay way ndax way tamit loolu da ci am solo maanaam di waxal ñi seen baat jotul ci sa biiri way ndax way day des yàlla na yéex mais même ki way bu fi jógee sax way bi day des kon nag waroon ngay fexe di góorgóorlu ci sa way yooyu nga ciy dimbali ñi nga xam ne amuñu kàddu te néew nañ doole mais defoo ko après ngeen toog ba heure bi ngeen bëgg a ñëw di ñu way déedéet waay Wally maa ngi tudd de way bi neex na nag moom way bi neex na mais garaaw jëgal nañ la ko quoi waaw parce que tamit affaire dafa doon ñu xaw yomb daal ñu ñëw nii rek ñu Diomaye Sonko sa Wally yi bari na nag sa Wally yi lay roy bari nañ loolu nag dafa jot nga jug def discours wax ak ñoom parce que Wally yi bari nañ trop man damaa mënut a xàmmee kan moo ci Wally 1 Wally 1 sax yow la mais entre 2 3 4 non mënuma koo xàmmee fu ma romb ci TikTok bi gis fa Wally te lii nag dañ cee war a jug wala ma Sonko ak Diomaye xam naa ñoom ñoo ci war a jug nag mais comme instant yi waay nga leen xam naa ñu xaw la kii waay mais Wally yi bari nañ trop gars yi. am naa ñaari accord bu may waye su ma neexee mën naa hey waaw pour gars yi yuuxu mais bu ma neexee mën naa ay nawi hey waaw waaye man moom la neex ma ne hey waaw pour bëgg Sénégalais yi di basé wu ci loolu quoi bu ko defee ñu am la ñuy wax quoi kon Wally moom mooy Wally amul 1 amul 2 Wally mooy lu jeex tàkk mais Wally 1 moo toog nii di wax ak yow ñi ci des ñëpp ay Wally 2 jëm kanam xam nga. moom mu ñëw ne mooy di def yëfu dof quoi naan mooy moom mooy Wally 2 quoi. xam nga deful yëfu dof dafa mën a way. bu ko soxoree kooku bu yuuxoo nga tiit yow. yow yaa ko daa xawee. waay dama di moromam kooku yuuxoo nga tiit yow. yuuxul ma xool bu dee yaa ko daa xawee yuuxul ma xool yow yuuxul ma xool bu dee yaa ko daa xawee internet yi nañ ci wax lu leer. yuuxul ma xool bëgg ñëpp déglu. waaw yuuxul ma xool neel dara rek yow ma xool. maa ko gënoon niroo Wally. xam nga maa ko daa ko voix. déggal lii. waaw gën nga am cas. waaw yuuxul ma xool. borom kër mën naa ne yow yaa di génn mbaax bu li nga wasangeem borom kër li ngay daj si njaboot rek ka warar liggéey ngam liggéeyoo dépasse bi du la waaj mel ni mbër mu ñàkk jom te sapo xëyee yeewu jàkkaarloog ñoom ma wóor
borom kër gi yow waaw waaw borom kër. parce que ki la bëggul moom ki bëggul Wally loo ko wax du ko sax waaye ki bëgg Wally loo ko wax Wally dina ko dégg. Amady soirée bi léegi mu jeex ma ñëw Sidaat ma ñëw Amady soirée bi léegi muy jeex te man fii mooy suma kër sama kaw seen mooy suma waxukaay. J'entends des petits cons ñuy wax kesew ma ñëw rek. Sur ce coow li moom man dama bëgg màndu man liggéey laa xam way laa xam dugguma ci coowal kenn buñ ci dugalee waa ji nag léegi moom daal léegi moom daal sax nañ ma boy côté nañ ma moytu. nañ ma boy côté nañ ma moytu parce que bu ñu ma ci dugalee coow yi day am daaneel am daat sax voilà. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci firul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju jat la comme mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat tàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.